ma gis Serigne Touba ci ludul ay gént man maa ko gis kii ba ma ko nettalee dafa yendoo jooy mu ne ma màggal gii nga jub képp ku la fa gis boo demee yaramam araamal na safara billaahi wallaahi tallaahi man maa ko gis man. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. mbokk yi nga xamante ne yéen ñi topp ci kippaango gi ak mboolem kippaango yi nga xamante ne suñu kàddu mi ngi fa yegg ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. yàlla nañu yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal. kon ñu dellu si waat ak yéen seen jotaay bi ñu amal mooy gaar fi ay vidéo wala ay audio wala ay texte yoo xamante ne dañoo juunoog alquran ak sunna juunoog li nga xamante ne mooy dëgg bu ko defee indi ci li nga xamante ne mooy ay leeral ci alquran ak sunna. mbokk yi ki nga gis ci vidéo bi muy wax yoo xamante ni wax yu doy waar la wax la yoo xamante ni dara du ci dëgg. naam mu ni sëriñam daf ko gis ci lu dul gént naam daf ko gis jaharatan nii mu ni ko màggal gii ñu jubde képp koo xamante ni gis na la fa lim ci na mooy màggal Tuubaa gi weesu képp koo xamante ni gis na la fa kooku yaramam araam na safara. la ilaha illa allah kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiban. yàlla ci yàlla musal. kon nee na gis na sëriñam mu ni ko màggal gi ñu jub képp ku la fa gis yaramam araam na safara. ba pare li gën a yéeme mooy mu teg ci waat billahi wallahi tallahi. dinañ ñëw ci lan moo tax mu wax loolu. ki nekkoon ci wetam ni tàcc leen ma lii nee na am na ko xam bi mu ko nettalee nee na journée bépp dafa yendoo li nga xamante ni mooy jooy. yàlla nañu yàlla musal ci réer ak sànku ak li nga xamante ni mooy toppi bànneexi bakkan. mbokk yi vidéo bi la chaque ni werante amul ni li ci nekk yëpp ay njombe la. li ci njëkk mooy faaw ñu xam ni ajjana ak safara ci loxo yàlla nekkul sax ci loxo yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yonent bi alayhi salaatu wassalaam doomam jadi Fatima mu bëggoon ko lool dafa ni ko laa ugni anki min allahi shay'a mënuluma la fa yàlla dara sa jëf moo lay jëriñ. yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu fekkee ne moom ci boppam yonent bi moom ci boppam mënul boppam dara waxantuma la keneen moom ci boppam mënul boppam dara. yàlla dafa ni ko qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah. te àjjana la chaque ni dugg fa njëriñ la safara dugg fa loraange la te loolu nekkul ci loxo kenn ku dul loxo borom bi subhanahu wa taala. moo tax yonent bi yàlla subhanahu wa taala loolu jiitu woon ñu def ci ay leeral mooy yonent yàlla daf leen a wàcce seen wàccuwaay wan ni leen nee leen seeni xeet nee leen seeni nit ñun ay mindeef dong lañ lépp ci des yëpp ci loxo yàlla nekk. kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla mu ni ko waxal qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah. waxal mënuma leen a xëccal njariñ dàqal leen lor lu neex yàlla walaw kuntu a'lamul ghayba lastakthartu min al xayr wa ma massaniya suu. bu fekkoon ni wax dëgg yàlla xam naa kumpa kon wax dëgg yàlla ma def loo xamante ni loraange du yegg ci man. kon yonent bi xamul kumpa te àjjana ak safara kumpa la loolu ci mbiru borom bi subhanahu wa taala nekk. diw nii mooy dugg àjjana ak kee mooy dugg safara loolu yàlla dong ko xam. naam dinañ wax nag képp ku dee ci ngëm yàlla dee ci laa ilaha illa allah bu wér boo xamante ni dafa aju ci pas-pas ak jëf ak li nga xamante ni moom mooy lan ak wax. kii la yonent bi alayhi salaam wax ni kii la yàlla araamal ci moom safara ci xadiisu Itbaan sahih Buxaari fa inna allaha xarama ala annaar man qaala laa ilaha illa allah yabtagi bi dalika wajha allah. lii da la yonent bi wax mooy ni ma koy waxee saa su nekk rek wax dëgg yàlla duñ fi bàyyi yonent bi di jël waxu koo xamante ne ay kasaw lay wax ñëw naan ku ma gis man sa yaram aram na safara. kon lii la yonent bi alayhi salaam leeral kon yonent bi xamul kumpa moom ci boppam mënalul indil boppam njariñ mënta dugal ba mu àjjana dul dafa aju ci yàlla subhanahu wa taala. kon loo xamante ne yonent bi amu ko nit bëgg ko ñëw woote woo mbokk yi nañ delloo suñu xel nañ bàyyi tappaleeg caaxaan ak fo baaxul yàlla binduñu ngir fo. asamaan ak suuf yàlla bindu ko ngir fo loolu dañ ko war a xam bu baax a baax. kon yonent bi alayhi salaam moom ci boppam li mu waxoon doomam ji mooy Fatima radiyallahu anha wa ardaha mu ni ko laa ugni anki min allah shay mënuluma la fa yàlla dara bal man sam bopp mënuluma sam bopp dara. qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allah ci surat
al-A'raf ci suuratu Yunus yàlla confirmé waat ko mais darran la jiital qul laa amliku li nafsi darran wala nafan illa ma sha allah li kulli ummatin ajal. kon loolu day tettali waa ji li mu wax ay ceexaan lay tappale parce que àjjana ak safara ci loxo borom bi subhanahu wa taala ne amul kenn ku la mën a garantil naan ku gis diw dina dem àjjana wala ku gis diw dina mucc ci safara lu dul ay texte daf cee ñëw te loolu texte ñëwut bal àjjana ak safara borom bi subhanahu wa taala daf ko aj ci li nga xamante ni mooy jëf ak attale ci yërmandeem mais sufiyanke yi ñu bëri ci ñoom dañuy nax nit ñi dañu leen di lëre waa ji boo xoolee poosam lay defar kon dañuy lëre li nga xamante ni mooy doomu aadama yi parce que bëgg na wax yoo xamante ni nit ñi ne ni kon de kii mooy waa ji kon day woote jëmale ci boppam mais wootewul jëmale ci borom bi subhanahu wa taala kon aay bi nekk suuratu nuur moo koy gën suuratu jinn moo koy gën a leeral qul inni laa amliku lakum darran wala rashadan qul inni lan yujirani min allahi ahad yonent bi alayhi salaam nee na man kenn mënumaa muccal ci li nga xamante ne mooy mbugal yàlla fekkoon def naa ne ko sudul noonu lan yujirani min allah ahad qul inni laa amliku lakum darran wala rashadan kon wax dëgg yàlla li muy wax ne ay waxu caaxaan la kooku benn la ñaareel mooy li mu woote nii sax loolu yonent bi alayhi salaam sax amu ko woon di yonent am nañu ko gis anañu ñu ngi safar Abu Jahl ak Abu Lahab bal bokk ci famem gis ko su nañ ko daan gis kon wax dëgg yàlla dugg àjjana ak mucc safar ajuwul ci ay gis ay nit ak yu mel noonu loolu ay tappaleeg caaxaan la nañu bàyyi foy bu fekkoon loolu la wax dëgg yàlla ñu gisoon yonent asalaam ñoo gën a yell ci dugg àjjana te deewuñ ci li nga xamante mooy ngëm yàlla kon àjjana ak safara maam dugg àjjana mucc safara loolu yonent bi daf ci àddu fa inna allah harrama ala annar man qaala laa ilaha illa allah yabtaghi bi dalika wajha allah kon ki wax laa ilaha illa allah dee ci gëm ko dund ko ak ay chartam kooku mooy ki nga xamante ni yàlla koy atte ci yërmandeem bu ko yàlla atte ci yërmandeem mu dem fi nga xam mooy àjjana yàlla araamal yaramam safara comme ni mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaam kon wax yi yëpp wax dëgg yàlla waxu caaxaan la woote woo loo xamante ne yonent bi alayhi salaam amu ko woon kon dara wéeru ci kooku mooy ñaareel ñetteel bi mooy lim ni dafa gis sëriñam mu feeñ ko jahratan naam shayatin mën nañ def lu mel noonu xam ngeen histoire Iblis ak ki nga xamante ni mooy Abu Hurayra naam ba ko yonent bi sa waxee ci finalement ni ko sadaqaka wa huwa kadhub kon seytaane yàlla may na leen ñu jël forme li nga xamante ni mooy doomu aadama ñëw di wax yoo xam ay waxu tappale ay waxu caaxaan la rawatina mu ni ko nag yaa ngi jëm ci cérémonie boo xamante ni bidaa la ba kullu bidaatin dalaala ba pare ku la fa gis war a yaramam war a mucc li nga xamante ni mooy safara yàlla nañu yàlla musal ci fitna musal ñu ci réer musal ñu ci li nga xamante mooy sànku ñoo xam dañuy toog di wax loolu moo tax nag mu ñemee taxawaat ni billahi wallahi tallahi amaana seytaane moo ko feeñu waaw parce que nit koo xamante ni génn àdduna mënta feeñu kenn nekk ñëwaat ci jëmmam di wax loolu seytaane moo koy def ndax yàlla may na leen li nga xam mooy particularité boobu naam moo tax ëllëg dajjaal bu ñëwee bokk na ci li nga xamante ni da koy def mooy day dem ci nit ki yóbbu ko ci bàmmeelu yaayam daal di ni ko su ma dekkilee say ndax di nga ma gëm mu ni ko waaw mu daal di seytaane mu daal di ko jugal bàmmeel bi yaayam daal di jug wala papam daal di jug fekk seytaane moo jël melokaan boobu kon shayatin yi yàlla may na leen ci li nga xamante ni mooy ñu jël melokaan doomu aadama ñoo di wax yoo xam ne waxu tappale waxu caaxaan la Iblis ak Abu Hurayra yaakaar naa ni seen histoire ba leer na nañ ba yonent bi ni ko sadaqaka wa huwa kadhub lim la wax dëgg la mooy ayat kursi day aar doomu aadama waaye moom fenkat la kon shayatin yi ñoom ñooy feeñu doomu aadama yi wax dëgg yàlla di leen fen naan leen nanga mën na ak ñoo bari tey ñu bari tey shayatin ñoo leen di feeñu moo tax bokk na ci li nga xamee ni nit ki seytaane moo ko feeñu mooy mu ñëw di ko wax yoo xam ne waxu tappale waxu caaxaan ay wax yoo xamante ni amul bopp amul genn yàlla ñu yàlla busal ci li nga xamante ni moom mooy fitna kon daal ci tënk waa ji li mu wax dara du ci dëgg yonent bi alayhi salaam wax dëgg yàlla li mu wax dafa leer mooy yàlla safara tënku ko ci aju ko ci li nga xam mooy gis ay nit waaye moom mi mooy kan sax ba ko gis sa yaram aram safara kon ñu ngi yem foofu rek ci tënk alhamdulilah bu vidéo yu mel li seddal xol mooy ñi nga xamante ni sax daanaka gëstuwuñ ci diine wala xóotuñ ci sax ñoom ñoo lay envoyé vidéo yu ni mel ñi la xam naa ne kii li muy wax ay tappale ay caaxaan la dara du ci dëgg waaye dañoo bëgg nga defal ñu ci ay tontu moo lay wan ne ñoom ñii xam nañ ni lii nii buñ ko déggee xam ne ay tappale caaxaan la waaye amaana mënuñu cee ñëw indi ci ay leeral comme ni ko charia comme niñ ko bëgg a leerale ci charia teg ko ci li nga xam ne alquran ak sunna waaye ñëpp xam nañ ni lii ne ay tappale caaxaan kenn gëm ko dul ñi nga xamante ñoo ko topp yàlla ñu yàlla musal afarayta man ittaxada ilahahu hawa wa adallahu la ala ilmin topp ba neex ak caaxaan ak tappale day tax yàlla subhanahu wa taala sànk la yàlla nañ ci yàlla musal alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsabun annahum yuxsinuuna sunaa yàlla nañ ci yàlla musal waaw nekk ci caaxaan ak tappaleeg li nga xamante mooy bokkaaleeg bidaa pare jàpp ne yaa ngi def lu rafet
loolu problème la yàlla nañ ci yàlla musal allahumma arina alxaqa xaqan